mbokki internet yi nga xam ne yéenay seetaan NG TV ñi ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm abonné leen suñu chaîne activé cloche bi ndax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo gaaw jot lu soxal match amical bi nga xamante ni doon na dox ci diggante Sénégal ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Cameroun. match boobee la nga xamante ni nemmeeku nañ ko ca ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi nekkoon ci kaw tribune bi liñ doon xamle mooy libéré Ousmane Sonko namm nanu la. comme ni ngeen koy gisee ñu di ko partagé fépp ci réseau yi muy ndam loo xamante ni Ousmane Sonko amati na ko ci international bi la nag bi la yoon ndax match boobee amuloon fi nga xamante ni moo di sunum réew waaye li nga doon dégg mooy sénégalais yi di ko wax libéré Sonko ak Sonko nam na la. match boobee nag daal dinay jeex ci benn bal ci dara waaye li nga xam ne gën nañ ko ca ràññee daal ci jàpp ko ca mooy kaddu yi nga xam ni supporters yi doon nañ ko ci yëkkati loolu nag mu nekk loo xamante ni nemmeeku nañ ko saa yu match football amee wala tamit lu mel ni làmb am kon daal jeunesse Sénégal waaye tamit adduna bi yëpp li ñuy réclamer mooy libéré Ousmane Sonko namm nañ ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko.